ah Mara mi ngi entraîné de. gars yi tey Mara la bett ndeke Mara li muy kii yëpp. mais nag des fois dama war a sol non attention sax maa ngi dégg. blouson nga war a wut. non si maa ngi moom. ak takk traîné gi léeg-léeg nga ñëw fi. maa ngi ciy waaj. ah. oui boo xam ne moom. boobu day kon sa xër si dina wàññeeku daa mel ni. non ji tuddee sa kër yi damay dem sa kër tooy la tooy. gars yi Mara dama ko bett ci salle bi. xam naa muy entraîné di defar yaram bi. ah yeneen sëriñ yi. bu dee lu Mara def ngeen def ko de ba woo ngeen kii. Mara day dóor de ah. lii du ay caaxaan de. bu dee lu mu def ngeen def ko de ba woo ngeen uti sa uti. en tout cas daal en tout cas daal. waaw. Mara day dóor. ah bu dee lu mu def ngeen def. non bàyyi ba kii sax ba mu dóor bu ubbi na site ngeen ubbi site. def na série ngeen def série. léegi centre commercial diwaan xaasa ngi nii def leen gars yi de moom su dee 1000 millions pour nga def ko yombul. du ay caaxaan de. Siro gis nga ma de ah. mais Mara. waaw. Mara daa mel yaa ngi ci état de. waaw loolu nga gis. waaw yaa ngi commencé ñett nii de. bu attention nag ba dama sport nag j'aime bien. waaw dafa baax waaw dafa baax. toogaay bi liggéey bi dafa baax waaw justement. des fois nga sport da ciy baax ah. mais ziar naa la. yàlla na ko ziar mbay. gars yi namm nan la de. oui maa leen raw. internet yi. loo bëgg a waxati. internet yi namm nan la de en tout cas. loo bëgg a waxati. nee nañ ma fekk fu Mara nekk lu xartil na ko. lu xew. li xew kay moom la Sénégal yëpp yi waxtaane dimanche bii ñu jëm. soo nee dimanche moom. waaw xanaa war ngaa xam fi ma jëm. déet xaw ma ko de. dimanche de li ñëpp yi waxtaane mooy Modou Lo Ama Baldé. tey boobu combat daal. yàlla bu cat dugg. amin xam nga tax ma ci ñaan yàlla bu cat dugg. combat la boo xam àdduna bi yëpp a koy xaar. waaw kon rawatina ñaari mbër yi. pression bi di Parcelles Pikine. di wax ni combat la nag boo xam ni. li ñuy wax rek làmb la. làmb nag bañ ko waxee lépp ngi ci biir xam nga làmb dafa yaatu. bu ñu nee làmb du mbëri monde làmb àdduna la. mais ki tëgg làmb ja. comme ni ko Jamaïcain di waxee rek ki tëgg làmb ji ak CNG ak mbëri ñoo ko seeg. te àdduna bi yëpp koy seetal. Ama Baldé xaar bi yàgg na Modou Lo xaar bi yàgg na. da ngay xool ni faxastal yi fi jaar yëpp kon cat la buy doon jeex. kon cat bi jàll na léegi nañu xool que le meilleur gagne. waaye daal am na nag ku nekk suñu xol. te ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla may ndam. doo ko wax gars yi. na gars yi moytu na ñu jàpp nañ kii mystique ak jàpp nañ kii combat bi. ñoom ñaar ñëpp a taxaw. waaw ci buñ ko bëree rek. waaw jàpp ne ñoom ñaar ñëpp a pare. ndam bi li nag mu ngi ci loxoy yàlla que le meilleur gagne. kon léegi lu ci waay wax. waaw da ci tey surprise nag dana am incha allah. surprise dana ba bis ba. Mara waxati na de gars yi nee na surprise dana am. sa digganteeg yàlla mas naa la wax luy de. déedéet. wallahi surprise dana am. ci moom loo ma ci danaa la ko dee yow. waaye surprise moom dana am. wallahi nga bind ko. boo ma ko dee gars yi nee nañ damay nettali dem mbaa du ma ko wax. non kon bàyyi naa ba combat bi passé. kon bàyyi ma dégg ko ñu ma damay tooñ rek dee ma ko man ma xam fi may féete. lu mën a xew. incha allah. Nicolas. yàlla na ko yàlla defal jàmm ci bis. amiin ndax xam nga lu tax. lii xaar bis bi dafa bëri. lii ñag bis bi dafa bëri. kon nag yàlla na ko yàlla jàppale laay wax daal moom nit Nicolas. macha allah kon dimanche yi ñu jëm daal moom ak fommute nag yaakaaruñu ko ci. fi non ndax ni ma gisee Ama nee na pare na. waaw Modou nee na pare na. Ama nee na Modou li ma lay ñaanal yàlla may la jàpp dara ba yàq bis bi. Modou ni ko yow maa ngi lay ñaanal yàlla may dara ba kon ñaar ñu xiif la. wala léegi ñaar ñu xiifante. di ñaari gaynde yu war a daje. te nag loo ci xamul ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk soxla nga sa morom. waaw dañoo dem ba namante nag fi mu toll man ni ma nekkee di entraîné nii ni ma ñàkkee nii rek maa ngi soxla ko ba bëri fi mu ne ñoom ñaar ñi entraîné ay at toog fa ñu war a toog kon kay que le meilleur gagne. luñ ci mën a xaar ci bisu làmb ji. xam naa ne nag. waaw. làmb la boo xam ni. waaw. làmb la. làmb la boo xam ni. waaw bu la ci kenn nax làmb la. te mbay ma dimbali la. gis nga combat bi Modou. dafa am lu mu soxla. parce que ba mu téye roi des arènes ba tey bëriwul. Ama am lu mu soxla mooy li mu ko di roi des arènes ni mu ma leeree moo ko sama dee leeree woon ma dee. waaw Ama moom daa mel ni am na fu mu joggi Mara. déggal naa ko nag bu ñu ko barke Serigne Saliou dooma daan. waaw ñaari wax yooyu rëy waaw Modou yi di ko la 5 comprendre. waaw kon ñi ci wax nañ tey
ñaar la boo xam ne mara day taali te damay wax waxkat yi ki ci yàlla woon ba nga gisit déyal ko ngay déy ci suuf te bañ ko wax ci kaw xam nga lu tax parce que surprise mën naa am lii moom maa la ko wax surprise mën naa am nga ko de surprise mën naa am te di nga xam ne surprise am na dimanche danañ ko waxaat maa yooyu mais à part ñu génne li ngay gis ci wàllu sëriñ ci wàllu li la suñ borom bi wan mais en tant que kuy seetaan tuuti ci làmb rek wala xam ci dara waaw ni nga gisee ñaari mbër yi seen état jouru làmb ja loo jàpp ne mën naa xew dafa am man xam nga dama bëgg làmb waaw Ama dafa wax bu garaaw ci seen jàkkaarloo dafa ko su ma teeloon a gis du ma ci ñàkk mi waaw Modou ni ko da ngay wax rek waaw maanaam mu nekk wax boo xam ni ku ci nekk bul jàppee nii mais jàpp ne la mu wax loolu la gëm est-ce que xam nga Ama deful bataille psychologique non parce que du waat Serigne Saliou waaw dafa waat loolu mooy problème te waaw mun ni ko da ngay wax rek mu ni ko barki Serigne Saliou waaw dafa waat kon kay am na fu mu ko teg te Ama dafa bëgg Serigne Saliou Modou it xamal ko ne après ngay comprendre kon am na fu mu teg boppam kon làmb la boo xam ni jàppal ni dafa mel ni ñaari gaynde yu xiim nga sànni leen doogu yàpp ñëkkante lay doon rek moo tax ku la ni moom làmb ji duñ tase da lay nax dañuy tase ñi jox Modou Lo favori xam nga gis c'est normal c'est normal waaw am nañu waxee xam nga sëriñ bu bëggee teg affaire am ci analyse day métti analyse ak sëriñ dafa wuti mais li ma la bëgg a wax daal mbay mooy gis nga Modou Lo Ama Baldé ay la 5 waaw ba la 5 surprise surprise mën naa am loolu la ma raawa gars yi kon ñu jox leen dig daje rek waaw nga ne ñu ñëw ci dee ñëw ci salle waaw gars yi ngi bindu mais nag gën a takkar naa fitness baa ngi nii diwaan xaas mi ngi fii ci Malika waaw numéro bi di ko affiché waaw dinaa affiché numéro yi nga xam ne ku ci bëgg entraîner gars yi nag matériel yi ngeen di gis fii logistique bu bees tàq la ñu indi bu bees tàq la ñu indi mercredi la jàkkaarloo waaw boobu jàkkaarloo moom dama ciy def bande annonce spéciale waaw dama ciy def code bu mercredi mais li ma leen bëgg a wan ngeen gisandoo ko ak man mooy matériel bu bees bi nga xam ne jëlee nañ ko bitim réew indi ko Sénégal yéene ko ñi nga xam ne ñooy waa benn baraag waa Sénégal sax la ñuy wax mais particulièrement benn baraag c'est parce que fi la salle bi nekk ñi ngi woo ñëpp ba pare ñu udal leen ay coach yoo xam ne ay professionnel lañ coach yi nga xam ne bu ngeen bi ñëwee kenn ku ci nekk li nga yellool ci entraînement dinañ la ci teg sama classe bi nga xam ne dañoo néew doole dinañ leen wax li nga xam ne moom la ñuy jël ñu yamamaa yi ñoonu ngeen gis bois yaa ngi ne gaa yaa ngi ni coach si ñu ngi noonu mi ngi leen di woo fii ci diwaan Abdoulaye Diop Xaas mbokk yi matériel yu mucc ayib moo fi am matériel yu mucc ayib moo fi am tapi yaa ngi nii ñu bëgg a daw mu ngi nii mbokk yi da ngeen di ñëw inscrire gaynde yaa ngi woon ci affaire yi waaye yaa ngi nii macha allah Abdoulaye Diop Xaas centre commercial bi diwaan Abdoulaye Diop Xaas la tudd mi ngi fii ci benn baraag tali bu xonk salle bi nag moo nekk ci kaw mais centre commercial bi placé gi yëpp ubbi na mbokk yi dinañ affiché numéro yi ku ci bëgg a accéder nga mën cee jot incha allahu rabbi